Seigneur Pap ñu ngi lay nuyu di la ziaré la jox sa waccu way di nuyu wa ñi nga andal ñep ci wa live buzz ak ci seen émission Fagaru wa Fagaru mom mo gën li olof wax Fagaru mo gën faju wa Sénégal la xamuñu lool ñom faju lañ xam ta faju bi sax moy day démé côté ku ci tanner sax doto ko gisati donc Sénégal mom mënul faju surtout Fagaru ta Fagaru nak moy lepp la prévention mom la tubab di wax meilleur vaut prévenir que guérir donc nak ci Fagaru bobu tamit ci lañuy ñew wo ci wax ginaaw biñu len waxe émission bi passé ci walu hémorroïde expliquer le wonen len hémorroïde lan moy cause yi manam lan makoy joxe ak lan moy symptôme yi manam ki am nan la koy xamé ginaaw biñu len waxe non les causes ak les symptômes nak tay dañuy ñëw ci li wax len ci les complications manam ki nga xamné am nako yenn conséquences yenn jafé jafé wala yenn fièvre la ko mëna indi lat ak suñ ci paré ñu indi laté yenn remède moy yenn garab la moko mëna safar donc bu ko défé nak dina nek maladie bo xamné ku suivre ñaar émission yi diñ ci am notion bu baaxa baax donte mënu ñu duñ joxé lépp sax parce que amna lo xamné intéressé wul malade bi mais dinañ ko jox l'essentiel ba nga xamanteni dina xam lan moy fièvream lan moy solution ak lan la mëna moytu donc bu ko défé nak comme niñ ko waxé sank rek hémorroïde dafa nek fièvre bu bari ci Sénégal ba dal ko man mëna lis moy première fièvre bi gëna bari parce que day laal goor di laal jigen donc non mu mel nak non la lay indilé ay complications yu bari bokku na ci ku goor ki wala ku jigen ki dina ko téy ba nga xamanteni du mëna am dom parfois donte nak mën nga am hémorroïde am dom mais nak am ñoo xamni mëna leena téy mëna indi jafé jafé bob quoi budé goor budé jigen tamit mëna indi jafé jafé am dom comme niñ ko waxé won nak parce que jigen ñu ci bari ñu koy amé ci biñuy ëmb wala ci biñuy wasine fa lañu jëlé ñu ci bari fa lañu jëlé hémorroïde légui suñ ko amé mëna leena indil conséquences yoy mané léni indi tamit bop buy metti comme niñ ko waxé amna ño xamanténi sen hémorroïde day japp sen bop toujours bop bi metti lañuy moy nek sen fièvre fek lan moko waral moy hémorroïde bi fek hémorroïde bi lan moko waral moy séré biñuy séré en général mokay def nonu ba nga xamné bop bi toujours day faral di metti mais séré bop tamit day faral di japp ndigul yu metti nga xamné toujours fa da nga gis ko xamné ndigam day metti toujours mais boko lajone dal la damay séré lu ci bari wala bok bu séré wala amna hémorroïde donc yoyu aussi ay yanna mana ñu and de wow. Sere ak ndig lu metti wa gis nga motax fajj dafa compliqué pap no, parce que dafa bari yo xam dañu liyete bokku ñu dafa complexé wa dafa donc way gis nga émission bi passé ñi nga la waxon ci ndoxu city ni muy téy nit ki ba du am dom tay ñu ñëwaal waxal hémorroïde ni muy téy nit ki du am dom légui yow bu nit ki ñëwé il faut que nak nga diagnostico mëna xam ki ndax hémorroïde moko téy wala ndax city moko téy pour nga mëna xam fi ngay fajé lool moy cause yi ok donc bu ko défé da ci bari donc hémorroïde day indi yo fièvre yo yépp day dem ba indi fièvre biir les maladies digestives manam xam nga comme ko walu séré la da fay nekkat yeneen indi yi di wat yeneen problème surtout mën na dem ba indi wat waaw day indi reflux gastrique en général day dem nga xamanteni nga gis ki day am mauvaise haleine nga xamni bu waxe yow rek nga du moyu comprendre nga te mauvaise haleine bobu constipation bobu la yi nekk ci biir te gennul en général mo koy waral mu dem waaw kay mais ci biir bi lay joge barki dem fa am kuma wo ni ma damay brosse ba sonn man ko non affaire yi nekkul fofu damay macc tangal mal fresh man ko non dafa am fièvre yo xamni gennewul ci biir mais ci biir bi lay genné lay gillé waaw fa chaleur bi fofu lay nekké donc bu ko défé tamit hémorroïde bobu dina waral nit ki yaram bi di tang jir nga xamni dina dépasser plus de 38 degrés celsius donc nga xamni chaleur fu fofu fekk yaram bi day tang hémorroïde dina koy def dina wara tamit soufu tank yi di tang manam fi ngay doxé fi ngay deug nonu de parfois day tang jir aussi nga xamni ki tamit hémorroïde day def non donc hémorroïde dafa bari ay conséquences meuna dem ja parfois beut yi xaw fulu di xaw lendem bi beut yi du gis bi du neex quoi fulu quoi lendem bi non donc quoi du lèr quoi donc parce que constipation là meuna ni moy ndayou fièvre yu bari c'est comme mom dafa am relation ak constipation mokoy dimbali da mokoy dimbali motax dafa maladie comme émission bi passé maladie bi nga don wax moy city ak hémorroïde ñom dañuy ñu ci bari dañuy focaliser wu ci walu sey bi parce que mom dafa gaaw ci neewal doole goor surtout jigen ak jigen tamit bo xamni man lay sey du am banex yoy ndoxu city da koy def hémorroïde da koy def donc way kon hémorroïde dafa nek fièvre bo xamanteni dafa bari ay conséquences donc parfois tamit non la koy def donc japp tanki ma xamanteni dina koy metti man ko ma def rhumatisme nak mais tanki yi metti parfois man nakoy def mais bokut ak wa du bokk rhumatisme gis ko xamni dana sama tanki day metti mais du xam lan la fek yah yi moy metti mu defal sedd la fek bokut du rhumatisme mais hémorroïde moy créer bi lol te hémorroïde fu ko créer sax en général moy serré bi rek donc voyez
donc mokay moy bloqué non fever la fever la mais ñun ñoko sagane rek fever la fever sej ak séré mom lu tubab gëna ragal ak ay sibro yoy mais ñun nak li gëna yomb dañ koy ñakal fay rek du problème ci ñun quoi donc way mais xam nga dem wara dem toilette tok une semaine mo toilette ya quelque chose tok yol bi yagge pendant xamni ñaari at ñetti at am ñoo xamni dañuy dem sen hémorite pendant des années donc lolu day xawa metti donc conséquence yi mlay jural après day indi problème donc yoy yep nak hémorite da koy joxe xamna rek nit ñi ñu bay ci xel lolu moy tu bax parce que tamit comme liñ wax rek man nga fagaru di jël say mesure ba baña fièvre and ak sa wër gu yaram fula neex dem lula neex def lolu mo gën nga baye ba fièvre façon garab bu ne nga ko jël perte sa temps perte sa alal des fois sax da def ko par tout wër wër effectivement effectivement lañ ci baye xam kon xamna bo ñu mënon ñëwal nak légui ci manam solution solution yi parce que problème amna solution amna solution effectivement comme fièvre bu wacce bu nek manam la koy safara wacce wacce na effectivement lolu lay faral di wax rek en général yalla wax nako ci alcorane ni fièvre yeb indina safara mais tamit français yi sax wax nañ ko ni y a pas de maladie inguérissable toutes les maladies sont guérissables man lolu dama ko gëm dama koy wax parce que nature bi may nañu garab yeb ñu mëna faj lepp donc li ci dess moy xam ak ñak xam donc nak yow mi amé hémorroïde légui dañ lay indi ay remède yo xamanteni bokk defé yalla mëna la safara mais pap niñ ko waxé won ci ndoxu city bi lañ ko waxé war rek c'est à dire ki am fièvre na moytu li fièvre bi bañ mais di def li fièvre bi bañ tay faju tamit do gaaw am résultat bi ci resit moy amna fièvre yo xamanteni traitement bi day yag du yomb Sénégal nak dañuy bëgg du faju ben fan du ñaari fan il faut mu nekk traitement parce que mëno fièvre ay année bëgg fièvre faju ci ñetti fan waaw mu ñu ciot mën ta semaine wëro rek né waaji xamul dara wa kay da dafa la wara traiter 1 ou 3 mois 3 mois donc comme niñ ko waxé won donc buñu diagnostiqué hémorroïde bi mu nekk hémorroïde bo xamné avancé nak manam mu nekk partie gauche mais comme niñ ko waxé won ci émission passée donc traitement bi day gëna compliqué tout day gëna compliqué mu gëna yéx donc traitement bobu tamit fi ak baye wol li na don téré du dem donc li lay wax premièrement moy que ni bu féké am nga garab yi ba paré mo xam garab yi ñu lay waja jox la pour nga défal ko wala garab yi nga ñew jël ci ko ci ñun ak bo ci mënti am nga baye yi ñu lay wax ba paré moy premièrement nga baye lek pat wala boko mënta baye nga wañ ko pat yi ñu ko xamul moy li nga xamni dal dañ ko défé farine mo xam mburu la waaw mo xam mu nek vermicelle vermicelle waaw waaw ba ci ciép sax ciép waaw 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 mako mako waaw donc yoy yep nak day nek ci xéetu ki num tudati xéetu pat donc bu ko défé yoyu fi ak yang koy lek rek man ngay am problème parce que serre bi da fay nekat te serre bi luñ bëgg combattre waxo nañ la tamit ni la del nan ndox mu bari donc bo jël traitement bi tamit di nan ndox mu bari dina yombal traitement bi donc bo jël ay fruits ak ay légumes dina yombal traitement bi légui nak bu ko défé nak ñu ñew wax la ci garab yi nga xamanteni yow mi am hémorroïde boko défé yalla mëna la safara amna garab buñ wax njandam njandam dañ koy jaay waaw légui njandam bo amé xob yi def ko sunguf diko jël mom baxna sa di do jël sunguf bi mais da ngay jël ben kuddu bu la neex nga jël kuddu café kuddu bu tuti bi diko def ci ben kaas tangal ndox mom tang yeungal ko bayiko am sedd nga diko nan mën nga ko nan demi kaas o ki ndeki kaas ndeki genn walu kaas ndeki diko jël suba kuddu bi kuddu café kuddu café kuddu bu ndaw kuddu bu ndaw mu nek genn ben bu fess def ko ci ndox bu tang ci kaas ñi ndeké bayiko bamu sedd rek légui da ngay nanal su non do nanal su da ngay bay bamu tey bi rek boko mané ségg baxna sok wa koy boko mané ségg wa kay graw bi do ko nan soit da ngay bay bamu tey nga nan ndox mi soit nga bayiko bamu tey nga ségg ko xent ko ñaan ndox mi filtré ko mais deux fois baxna deux fois dans la journée après repas wa ko lekke ba pare pour mënu ngi agré rek wala ndéki ak wala deux fois dal bax ci bis bi ñandam xobu ñandam bu fekke tamit da nga am reenu salane salane reeni wala xobi salane mom mag ñi dañuy wax ni ku koy utiliser do ki do am hémorroïde manam mom prévention ba nga amugul hémorroïde da ci bax asama rek bang ko amé reenu salane wala tiar yi boko bo ci am rek baxna wala nga bolé len manam mag ñi da nañ ko def lax laxu salane bu rek ñu naan laxu salane ñi jël tiar bi ak reen bi togg ko ñor ñu jël ndox bobu xent ko ndox bobu mom lañu ñulugé lax bi ndox bobu mom lañu ñulugé lax bi lek lax bobu lañuy lek mom lañuy diko lek di prévenir waaw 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 lool boko dé ci kaw hémorroïde nak bo jël salane bo jël reen bi légui nan nga koy def mom bobu ndang koy baxal non rek mang ko baxal non rek diko nan baxal ko diko nan waaw mais bu waaw ke salane man nga jël kaas
xam la yalla le fofu salam damay deg ñu ne comme boko xosse non day am lu muy gëné meew lool damay yag deg ñu kum dugg sama da ngay gumba deug la quoi lool ma ngui koy deg wa mom c'est pas avéré de amuguma ci xam xam way wa effectivement xamna nak dañ la koy moytu lo pour yoy démé non rek mais yakaruma ko nak yakaruma ko nak mais nak garab gu bari ndariñ la mom salam wa li mëna faj bari na wa bari wa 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 ñu ki dig al bi lay sax sax wa mu résister ba fe nek ba année prochaine ñëwaat mam ñak sel tool yi sax mom lañu dañ ko ci def bo xasse bu tawé pe benen ba ñaar yoon rek jeexna leg bo defé nak salam sax dinañ ci ñëw spécial parce que dafa bari ndariñ parti ngam ni ndiar ñu garab garab wa kay momit dafa am ki spécial légui tiaxat aussi tiaxat dafa biñu ñew sax romb nañ ko momit baxna re wa wa mom wa kay mom reeni tiaxat aussi baxna ci emoreid tiaxat wa donc bu ko defé ñu baña sori pour yewale ci ñatt yoy rek comme niñ ko waxé bu bare rek nit ñi jaxaso ñandam lañu xon salan tiaxat wa ñandam salan taxat taxat bi tam xara bi nga kay wax da fekk may malay roubé tout taxat bi légui bu répété wat comme si yéler na ah taxat bi wa taxat bi momi reen mi ngay jël reenu taxat ngay jël nokoy def nga baxal ko diko jël par casse mo am casse bu mag bi mom ngay jël passe matin midi soir bu ko yom ñetti yoon mom nga jël 3 fois dans la journée donc bu ko defé taxat bu baxna dina fajalé yenen ak yenen sax yudul émeride légui nak mu dess émeride bi bu féké day génn légui pour bouton bobu mo mag ni dal nañ ci defal ko ñandam mi la waxon am ñu xam ñandam bu toy bi nga jël xobu ñandam bu toy bi nga xam yaang koy doga dag legi wa jël bi nga jëlé ci garab bi direct nga tuccu tuccel ko ci gën xam nga li ma wax wa ko gubru bam nek pat non xam nga day amale ndox nga tok ci fay tok ci nak ak affaire bi ak émeride ndox bobu du galé ci souf wa day saf nak day saf day saf day saf trop wa day saf trop am ñu ko fajé non am ñu xam ni nak suñ ko defé non ci gënë gi dañ jël gënë gu xawa gatt nga xam légui ci kaw gënë gi ngay tok affaire bi du dugg nak nga xam do tok ci affaire bi direct quoi mais dañ ci genre souru lay nek wa ci dënd gi gënë gi ngay tok rek bu defé team affaire bobu muy dugg ci biir wa out ab gënë bam ni pour lool la wa depp ko ci bam moko mi do wa nit ki day melni mo upp gënë mo wa kay di dugg mo wa effectivement wala sulo si le force su fekke mëno lool comme que jamono dafa avancer da man ko def sous forme de pomade parce que ñun am na pomade yi ñi défar yu mel nonu mais tamit défaré wuñ ko bobu tamit mais benen garab la mais man nga jël ñandam bobu aussi jaxé ko lu melni karité comprendre moy gëna pratique diko ci diiw diko diiw quoi jaxase ko diko ci diiw mais yamit na fek nga xam dose yeug yi deub ko ba moko jaxase ko ak karité wa diko def foroté fi nga xam ni fa la émeride bi génn nek lolou tam leer na wa am nañu ci jël laaj tamit mais laaj mom conseiller mako ñu bari quoi waaw quoi dafa compliqué da fort te mëna indi yenen infection mo gis na gaay diko ci net bek yoyu mais tamit pour nga prévenir ñi nga xamni xamuñu ni xeyna mën nako sax mais tamit amna bu wa amna leneen ñu ko mëna utiliser ñu lool laaj jëm ñu wa kay day da dafa wa kay mi ngi non loolu nga bokku ñu bu ko deflo nit yi gis wa kay dafa xaw compliqué quoi mais yone day yeb da ngay gis ñukoy def ci net bek yu demé non motax bu xam dal c'est compliqué donc bu ko defé dal yi ñu lañ jox ni dal ku ko doylo soko mëna def baxna soko mënul tamit bo ñëw ci ñun amna ci garab yo xamni ma sha Allah ñi ngi koy commercialiser bokk yi dégg nañ ko comme kenn ku ci nek wax nga ko garab bo xamni mën nako wul mën ko di utiliser pour bu féké émeride bu bess la mu xam nu mi def ba gaaw wër suy gën té wonga ko solution yo mën nako defal bopam so lay nek ni nit ki gis na ni mënu ko defal bopam garab yo mënu ko am ba légui numéro professeur Ousmane Ndiaye moy daw ni ci souf ku ngeen ko contacter wa dina leen ci jappalé ba ngeen sa mëna savoir sen émeride kon xamna lolou leer na ya wa leer na macha Allah wa xamna ñu bayila nga tagoto wa seigne pap ñu ngi leen di nuyu di leen ziarar rek di leen wax comme jaajeufati ndax li mom amna solo parce que bari na ño xamanteni tay dañu febar ba décourager xamuytuñu fuñu jëm donc buñu gisé lu melni nak yalla mëna leena defal safara ci lu melni ñi ñaan rek lepp luñ ci joxe tamit yalla ko yalla barkel lool rek mo ci am solo bu defé yow it liggéey bi ngay def liggéey bu am solo la macha Allah ndax it xamna ni ku suivre chaîne bi dal ba mat 1 mois wala 2 mois yakana ni di nga xam jariñ di nga xam fièvre yi te di nga xam remedy aussi inshallah ko defé nak ñaan yalla jappalé len rek gungu len nit bayi len fi motali liggéey bi tamit ba ci kanam assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaykum warahmatullahi professeur ni ngi lay remercier di la jox rendez-vous xamna ba benen vidéo inshallah ci benen fièvre nga faram fatch ko wax ci nit ñi tam ay solution ñu len mëna safara inshallah jërëjëf content merci